توجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاتباع بجانب الأصوات المرضية صلى الله عليه وسلم بآله وصحبه الأبدية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أعلمنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وتع علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. mbokk jullit yi ñu ngi leen di balu xaq di leen baal xaq junni yëpp ak junni yëgut di leen di ndokkeel ci bis bu mag bi di yowmul iid di bis bu tabaski di bis boo xam ni bu rëy la lool ci jullit ñi. bis bi nekk na bis boo xam ni mbégteem jullit ñi la ndax jaamu yàlla bu rëy moo ci nekk delluwaat suñu borom subhaanahu wa taala yëpp borom subhaanahu wa taala yëpp googee ñu yëpp borom subhaanahu wa taala si la ñu amee li mu bëgg si la ñu amee ngërëmal borom subhaanahu wa taala ndax si lay xol yi dundee si lay ruux yi dundee si la ñu xamee ne kat jotaay bi nii mu tàllaloo ay mag nekk ci ay ndaw nekk ci ay góor nekk ci ay jigéen nekk ci ay am na misaal mooy bis ba nga xam ni yow ma tubla sarair bis ba mu dee feeñ bis penc suñu toogoon rek julliwul ñu teg kenn ku nekk su dawalee bëtam day yor ba càmmoñ kanamam ba ginnaaw dana xam ni suñu borom rek mooy suñu borom subhanahu wa taala dana xam ni jaamu yàlla rek mooy suñu borom moom la suñu borom digle jaamu yàlla rek mooy li wax. jaamu yàlla boobu nag daa am loo xam ni su ko jaam bi fonkee ak jaamu yàlla am dana woyof ci moom moo man koy te mu waree su ko jaam bi fonkul nag aw lumbam lumbu nawaram lumbu deretam du mën a woyof ci jaamu yàlla ay cëram day diis ci jaamu yàlla. loolu mooy lan mooy li jaam bi dundee alal dafa war a lew nga koy tibbee fu lew di ko dugal fu yàlla gërëm. alal bu lewut say cër du sawar ci jaamu yàlla say cër du xam jaamu yàlla say cër da gis gann te ab jullit su jaamu yàlla su faatoo bu amul ndimbalul suñu borom sawar la jëm. mbokk yi suñu borom lay wax ni ci aay bii wala saar yii nga xam ni moom laa jàng léegi bi may jiite alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir kallaa sawfa ta'lamuun summa kallaa sawfa ta'lamuun. allahu akbar. alhaakumu takaasur ndax ëpplante alal moo leen yitteel hatta zurtumul maqaabir ba kër ngeen dugg ju bàmmeel. kallaa kuy borom moo tëkk wax kallaa kuy sawfa ta'lamuun xalsan dina xam summa kallaa sawfa ta'lamuun. kon léegi suñu borom wax foofu lépp. alal innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. suñu borom subhaanahu wa taala dafa ne seeni alal innama amwaalukum seen alal wa awlaadukum ak seeni doom fitna la te
alal bi nga xam ne moo la tax a dagg dëkk suba ngoon bu dimbali nga si kër ci kër sa njaboot gi yaroo leen jàngoo leen alquraanu karim suñu borom yi nag fit na lay doon ci yow. kon alal fa nga koy tibbee na leew. Sëñ Tuubaa mu ngi wax ci biir Masaalikul Jinaan nee na ndax dangay lekk alal joo xamante si nii léew ba noppi nga bëgg a topp yàlla sa borom subhaanahu wa taala ndax it dangay lekk wërsëgu suñu borom subhaanahu wa taala di mooy sa bopp ba pare noppi di mooy sa borom. mbokk yi alal dafa war a leew. loo bëgg tiraanga amwaalunaa li sabiil miiraas lañ ko waxee suñ alal yii ñuy doon képp lañ koy dajalee wa duurunaa lil gharaadi dahri nabniihaa sunu kër yu rafet yi ñu tabax ràpp-ràpp adduna képp lañ koy tabaxal. laa daara lil mar'i ba'da al-mawti yaskunuhaa jaam bi amul kër bu mën a dëkk ëllëg mukk lu may fii si adduna la ko mën a tabax. kër bi ngay dëkk yow xiyaam ci adduna koy tabax. nan nga koy tabax ci adduna fa in banaahaa bi ghayrin taaba maskanuhu boo ko tabaxee ci aw yiw ci lu baax da nga am kër bu baax bis pénc aljana. waaye nag in banaahaa bi sarrin taaba baariha soo ko tabaxee ci aw ay alal joo xam ne day bu rek xamoo lu dagal xamoo lu dëgëru noo ko mën a amee rek baax na bu yomal xiyaamee kër lañ lay tabax sawar. allahu akbar. amul kenn ku faatu yu bàyyi àllam leen doom lan lay nangoo moom la yàgg naa ko wax moom mooy suñ lay denc ba suuf si def ñaan lii moo ko moom nan ko suulaat suuf ci lay wër rek da naan moo ko moom waaye lu bokk la moom nopp nga si. mbokk yi suñu borom dafa nopp si ñeent yi képp koo xam ne yëg nga ni sa borom noppul na si yow dama nopp sa dig ba ngay faatoo suñu borom noppi na si doo ko romb sa wërsëg suñu borom noppi na si. dañuy faral di wax ne sàcc bii nga xam ne daa tëb ci biir kër gi sàcc àll li jàpp yàkkamtee ko jàpp waaye bu toogoon suñu borom moom ma tax ko indi saqiyun am sa'iid nit kii de texe wala texe suñu borom noppi na si. kon yow jàmm ne lan moo la tee sa alal jii nga koy tibb fu lew di ko def fu lew. mbokk yi xool leen suñu mag yu baax yi ñu fonk woon am mbay ndax xam nañ ni la sa nekk ci baat la sa nekk ci aw yiw la sa nekk ci dagal waaye nag balaa na koo xam ne nag mag yu baax ñi di leen royu ci lu leew la ndax am na ko xam aw jiwoom daa tappalee ba am ni kat wóor lay sàkk aw yiw ci mbay ko balaa na koo xam ne la tax am nawetam naqari suñu borom comme fu la la yow sa jiw bi amul lenn loo xam ni dagal na si lépp da nga koo lijjanti rek suuf si ngay bàyyi amul lenn loo xam ne dagal na si lépp da nga koo lijjanti rek cee tappale bëgg nag barki sa biir toog lépp loo xam ne am nga ko nga xam ne loolee léew boo génnoon dem fii ba bitim réew di liggéey xoolal sa dërëm boobee fa nga koy tibbee ba yomal xiyaamee borom bi subhaanahu wa taala suy laaj mboolem cër yi loxo ni maa jëloon nangam bët ni maa xooloon nangam làmmiñ ni maa tuddoon nangam cër bu nekk tudd la mu nekk cër boo xam ne mooy na ab suñu borom subhaanahu wa taala sawar juróom-ñaari cër la juróom-ñaari bunt la doomu aadama yi juróom-ñaari cër la am Sëñ Tuubaa nee na bépp cër bu nekk rek jàkkaarloo ak ab bunt sa sawara bu yomal xiyaamee bépp cër boo xam ne mooy na borom dama koy dagg dugg ko ci biir bunt sawara yooyu bu yomal xiyaamee balaa ñuy seet jéem dërëm sàngam na nga ko jële woon borom bi subhaanahu wa taala dañ la xisaab am na ñoo xam ni leen di yéexal ci kaw siraat ba du mën a jéem moom mooy yan bu diis ci dërëm yi jàmbur yan bu diis ci dërëm boo xam ne danga ko waroon dugal ci jàkka dugal ci daara yi alxuraan kay niveau nekk ni caaxaan yow daal lépp lu am caaxaan suñ la ko tuddee rek bismillah te buñ la tuddee woon tey alxuraan tey ak dërëm la ko seen fekk jàkk ji tey mu manqué si gaal xale bu seen te tey bu woote woon am tëgg ak i caaxaan
kenn du sa jiitu mbokk yi am naa loo xam ne bëgg naa ngeen bàyyi si xel ndax jamono yi ngeen bàyyi si xel ñëpp ay mag jëm la war noo dañ ak réer yàgg na loo taxaw di wax yàgg ngeen di yàgg ngeen dégg béréb bi seen yu màgg yi am ngeen lu fa waaye suba mooy bisu xasida di bisu alquraanul karim ñu ngi soññ di leen wattandiku li nga xam ne tasaaroo ci dëkk bi moom mooy bu xew amee caaxaan yi nga xam ne ñu ngi fi dégg kon leen amul kenn koo xam ne dana fi am loolu ngeen tuddee xam nga lan dama si bañ jaar ba kenn woo siñ am sot bu fekkee ne loolu dëgg la bu amatee ni ngeen moo woo siñ bi mu ñëw bu fekkee ñi mu wëral ko rek xamal leen loolu dëgg bu loolu amee bu fekkee ñi ngi ko defee ci biir jàkk ji dëgg la bu ñu ko ñi may defee ci biir daal ji dëgg la waaye bu ngeen di teg di jàkk ji daal ji bu ñi mu wëral ko defe rek mu dëgg loolu moom maa ngi leen koy ñaan ngeen xool ba xam wér la wala wér képp koo xam amati na bis yooyu ngeen di am tam ñi koo defee ci biir jumaa ji néegu bi yàlla bi kon loolu nga xam ne mooy garanti mooy li wér def yow képp koo xam ne ñi mu fee defee dem ba sori da ngeen xam ne yow ab jaam na di lépp lu muy lépp boromam war naa rus di ko def na nga xam ne raqib ak atiid suñu borom da laa boole ñoom sa ñaari mbagg yi am na ñaari malaaka yoo xam ne li leen suñu borom sant mooy jaam bi na mu xëy ba ni mu gonte kee rek monte waat ni mu gonte ba ni mu xëy lépp loo def dama koy jël yow lan moo gën a doon daas yi sama doom ji kat dama koy tudd tey woo naa bépp caaxaan kan mu ñëw xamal ni kookee bu baaxee yàlla la ndax léwuloo ko leen lu baax lan moo gën a yaakaaru sama doom ji kat dama koy tudd tey tudd naa ko alquranul karim alquran moo ko jib ay xas bi moo ko jib gaa yi baax yi lan moo gën a yaakaaru si ay baax ak barke doom yooyu tey lan moo gën a yaakaaru tey sama doom ji dama koy tudd sama alal jii ma yor dama koo bégale waa alquran karim dama koo bégale waa xasida doom ji lu ma gën a yaakaar lan moo gën a ñàkk yaakaar sama doom ji dama koy tudd tey ñi doon tëgg ñi doon sabar ñi doon nangam laa yëkkati sama alal jox leen ah ngir ñu diggal seytaan allahu akbar ndox yi xool leen kon yii ay ñu ko xel bu baax a baax a baax jàpp naa ne fi mu toll nii jot na ngeen passé niveau boobu jot na sëkk na ngeen passé ndax da ngeen xam ne sunu mbokk yi tëdd fële maa ngi sàpp ngeen ñaareel sunu mbokk yi ñeene man ñeenaa leen loolu ma ñeene moom mooy fi mu toll nii maanaam ay ñaar rek lañ soxla woon te ñun ñu ngi ci kaw suuf def ay toogu doon di yee di dem suñu mbokk yee tëdd ne suñu wet ah muy man muy kenn xamul ne lan fa nekk moom man de su ma ko waxee waxuma lu am ci kumpa rek la nekk waaye ñeenaa leen ndax ñun ñu ngi ci kaw suuf xamagul fu ni mujj yàlla suñu borom defal mujj bu rafet mbokk yi mujj bu rafet googee mu ngi ci ndaw ñii ba tey ndaw ñii nañ profité ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara bi ñu gën leen dëgëral ñu jàng alxuraan gën leen a dëgëral ñu nekk ci lu baax gën leen a dëgëral ci lu nekk nawet bi lu mu xat ñu ngi ñaan nawetu jàmm nawetu barkeel ba mu wàcc ci barke ba mu yaatu lool dañuy dugg lépp gën a waaye li ngeen xam ne bu mu tee njàng alxuraan ni wéy nañ njàng alxuraan bi dagg te dem ci nawet bi loolu day jàng ko am nawet gone yi bu ngeen amoon jaaxle wax naa ne bu tay woo leen gone ñu toog te jàll ci daal toog jàng alxuraan ko ñaan seen borom suñu borom wàcce ndox kon bu kenn xëy ni ka sama doom ji nawet bee tax ma dagg lii muy wax ci alxuraan kay dégg bu loolu jàllee it ñu bàyyi xel bu baax ñu gone yi am na si ñoo xam ne ñu ngi ci école bi di jàng vacances képp ku yor ak gone vacances yi na ko ñëw dugal ci daara bi mu jàng alxuraanu karim ci ñetti weer yooyu ndax lu mu gàtt dana fi baaxe dana fi xame ah tubaarkaal lii moom ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala képp koo xam ni doxee na ko nii suñu borom fajal koy aajo defar gone gi zaahiran wa baatinan ñetti weer yi nga xamante ni ñu ngi ci biir vacances bu def lenn lu may jiital gone gi ñu ci daal di jàng alxuraan loolu dana waral ñu xam ak mbaax dana waral ñu xam ni kat lee daa nekk loo xam yi fi adduna la mënut a ñàkk waaye lii fi borom subhanahu wa taala mënut a ñàkk bu loolu wéyee ñu yokk fonk daaray alquran yu baax ndax kat mooy sirru mooy lépp suñu borom
kon kàddu yi muy gudd te mel na ne ñu war a def lépp bàyyi na ñu ngi nuyu ñëpp ngeen ziar di jox imaam nuyoo bi mu joxal ñu ko ñëpp nuyu mboolem mag ñi fi nekk ñëpp rek suñu si tuddee bàyyi juuka mu yóbbaale ñëpp rek damay bañ a lim di sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bu rafet bi ngeen taxaw ci dëkk bi sant bu baax a baax yéen yi ngeen fi def ndax bisu soo bi bisu xasida rek loolu rek day tegtal ni ak mbaax yéen a ngi koy ñor di si jëm yéen di seen jëm di ko seen kon nañ góorgóorlu ba jëm ci suñu loxo suñu fàllu sant na lu baax yi sëriñ baa ngay sant bu baax a baax ci liggéeyu daara bi ni ñu ci taxawee ni ñu ci muñee gis ni kat jiiral ko yoo xamante ni juréy la ñu ngay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan yàlla suñu borom dafa ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatulah xam naa dañ jox ci maaw rek nga ci jàpp comme que waxtu yi buñ ko fekkee ni ñu kàddu yi ci war a jàll ñu daal di mën a jox daal di mën a jàll incha allah alhamdulilah salaamaaleykum mbokk ñu jégalu baax ci kàddu yi ci war a dolli waaye day kàddu yi yéen a joo xam ne ñëw nga ko woon na bañ a dolli dina jégalu baax na bu leen baalu àq nag li ma ciy dolli mooy day jëm ci liggéeyu sëriñ bi liggéey bi kër Sëriñ Tuubaa lañ wax jox ko ak dëkk yi di ko liggéey léegi xool leen dëkk bi rek dëkk bi sëñ bi du wax ne sëñ bi jëm nañu sax laay wax sëñ bi jëm nañu ndax léegi lépp lu nekkoon Tuubaa ñu ko daan jéggaane léegi am na ci dëkk bi bu ngeen xoolee dëkk bi léegi am na juma am na daara yu jàng alxuraan am na daayira Maam Jaara li ci defoon kër Sëriñ Tuubaa Tuubaa loolu dong la amul leneen kër Sëriñ Tuubaa ji def kër Sëriñ Tuubaa gi liggéeyu mbokk yi dafa xaw a kii lool ndax liñ koy liggéeyee dëkk bu toll nii ñu jox leen kër Sëriñ Tuubaa goo xam ne foofu gën jënd ko suñ ko lijjanti ci ay pexem jox leen ko liggéey bi ñuy dox yeex lool nga xam ne dégg naa cotisation yi daan def par weer bu ngeen xoolee ñuy cotisé léegi mën nañu 20% wala ci la ñu yem su dëkk bu ñu doon def weeru dee wu nekk toll bu nekk joxe benn ñaar fukk laa wax benn ñaar fukk weeru dee wu nekk balaa yàgg Sëriñ Tuubaa bi jóg fii mu nekk ñu yàlla ci leneen te waxoon naa ko daaw dinaa ko waxaat dégg naa seen xew yi bu ndaw si solo ba ñëw premier solo ba dégg naa benn waaye mën na koo tiim di ko baatare bu toll ak téeméeri junni ba juróom fukki junni yoo xam ne ci alal la koy génne baatare ko moom xanaa xamoo leen ne nii suñu la wax ci alal ëllëg yow man xëyam yàlla day laaj sa alal foo ko jële woon ak foo ko def boo ko defee ci jaaxaat day rëq sa digg te kenn du ci man dara te li ci gën a yéeme mooy nit àdduna boo bëggee nit rek dangay wut relation ak moom benn nga di ko woo téléphone baa nga ko jox sa alal baa nga fay dem fexe ba miin la ñun mënuñu bëgg Sëriñ Tuubaa da waxi kese lañ koy liggéeyal bu ñu ko waxee day nax suñu bopp ba yow ñu génne suñu alal ji bëgg ko jox te moom ñaanoon na yàlla ne ko ñu may liggéeyal na nga faj seen aajo fii ci àdduna ba laaxira nga tàbbal leen àjjana wax di ala iji lasina daamu fii xidmatin wa abluhum maaraamu ñu may liggéeyal mu jafe-jafe àdduna buñ ci gis dara àjjana nga xam ne nit fajog aajo la bëgg bu dee def àjjana Sëriñ Tuubaa nee na ëllëg nga xam ñu may liggéeyal buñ dugg ci bopp àjjana buñ dugg ci tànk yi waaye nañu dugg ci digg àjjana illa lasina saaroo wala xidmat wala mu diyaar wasal jàmm dama saa wax maam ceer na ko ceer na mu ne ko bàkki mu ne ko àdduna loolu ma sa gis day xew yi ba mu des ñaar ceer na ko ñaari yan mu ne ko liggéey ak jaamu yàlla daana ko ceeroon liggéey ba liggéey jox nag liggéey maa ci gën ndax ne may liggéey ëllëg nga xam duñ ci am ak jaaxle mbokk yi liggéey kese gi li muy def yeex na lool ci kër guñ tudd Sëriñ Tuubaa bu ngeen génnoon yéen ñuy génn lii may wax xam ngeen bu dëkk yii ñu wër dëkk bu la neex mën nga caa dem kër Sëriñ Tuubaa nga fa nekk ña koy liggéey ay jàmbar lañu doon duñ fa dëkk dañuy gëstu weer wu dee wu nekk ñu ko dufe liggéey kër ga balaa yàgg fooy kilifa jóge dee boo liggéey ñu mën la faa daral dañu suñu liggéey yeex na lool yàgg na lool te ñu ko jiite sax dañ cee sonn nag ndax léeg-léeg may waxtaan ak ñoom ñoo ci wax jafe-jafe yu métti yoo xam ne ma leen mu jiiram te ñoom jiitu ko képp lañ maanaam te Sëriñ Tuubaa mas naa wax Seesaa Jenn ko Isaa murit bu faatu dugg ci bàmmeel am fa ñetti fan gisoo ma déggoo ma la dee nga gis ma baa nga dégg ma yaa ko wax baa yaa ko def Sëriñ Tuubaa boo bëggee boo liggéey boo nekkee ci xat-xat dugg sa bàmmeel mu wallu la te ñun wóor nañu ne suñ julli yu bari yii ak suñ kur si guddi yii suñ naaflee suñ wóor yi wóor nañu duggee ba ci yàlla bu yàggee mënuñoo dimbal ndax kenn ci ñun jullu fi li Sëriñ Tuubaa julluwut kenn ci ñun wóoru fi li Sëriñ Tuubaa wóoru kenn ci ñun joxu fi asali Sëriñ Tuubaa joxewut te ñu ëpp ci ñun waxtu julli yi ñuy faat moo ëpp waxtu julli yi ñuy joxe ba pare këtt na bu demee yàlla dinañ dimbal ak yi yor si morom jaami képp bu ñu ko yàlla toppee ñun ñëpp day suñu digg te Sëriñ Tuubaa daana wax ne ëllëg yoman xiyam ñett rek lay doon dañ lay rus baa nga ànd buñ fa rus baa ñu rus loola dañ lay rus baa nga ànd buñ fa rus baa ñu rus loola daana ko teer na mën a ko bàkk mën a ko ànd fa ku ñu rus nag moo gën a yomb ñu rus la kon ñun jëpp giñ dëkk Sëriñ Tuubaa dañ koy liggéeyal ba ci tuuti suñu ñàkk da ci def suñu alal naa ginnaaw waxtu yi daa xaw a kii
naa ko daanale foofu jéggalu ñëpp sant ñëpp te soññewaat baax ci liggéeyu ko sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.